waaw falaaw sant bu wér tey sa doom day woote li nga xamante ni mooy open press mën naa wax ni sax sa boy la muy Diop tey mbégte mi waaw sant instant bi ku ne xam na ni Malika yëmbal benn baraak Kër Massar ñëpp dañoo nekk ci ginnaaw ñëw lépp luy suñu doole lépp luy suñu xalaat lépp luy suñu boole jël nañ lépp jox ko ko comprendre nga tey li waral teewaay bi mooy boobu yor la boobu ñàkk bi ñaan la dëgg la su ko ñaanal rek daal ñu gis muy bëre combat bi spécial ci diggante mag Jeex Jàmm ndax xam ngeen Jeex Jàmm waaw xam nañ ko mais moom amul problème adversaire xale la te champion la ndaanaan la dëgg la te duma sax ba koy xalaat kon xalaatoo leen Jeex Jàmm xalaatuma dara ci moom booy bi ndaanaan la mais il est dangereux Diop laa ma ñu moom kañ ci génération ba amul mais xale bi muy bëreel xale bi dafa garaaw moom garaaw jaaxalu ko bëri naa koy bu ne naanaa la champion la xale la moom day màgg dëgg la lépp luy nekk ci lamb ji moo koy def mais yan stratégie la mën a def pour génn ci lamb tey defuñu ko lu dul tey ndax lamb ji moom moo soxla xale la dafa nekk ci yoonu lamb loolu la Jeex Jàmm ndax duñ ko xaxloo mooy bi muy bëreel dafa mën a bëri lépp wax nañ li mu war a def bis baa di ngeen ci teg seen bët mais ak lu mën ci xew ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal ndam ndax mën nañ xaar combat bu gaaw non mën na gaaw mën na yéex mais li am solo mooy ndam la ñuy ñaan yàlla nañu ko yàlla defal ndeysaan mais doo dem te du ma la laaj ci li nga xamante ni mooy combat yi parce que gis nañ ay combat yi taxaw général foo toll ci li nga xamante ni waaw maa ngi suma bopp comme tab maa ngi sumay entraînement ne suma bopp mais mooy loolu noonu xëy na daal ñoo ko ñemewul yan ba bëri ñoo ko tapet yan ba ñoo ko tapet waaye comme tax ku la jox nga jox te delloo avance bi comme métti gi dafa entraînement ba sonn mais seen ñu ñoo jël avance bëri na amul mbër amul sama génération booy amul ñu bokk sama avance mooy loolu dama forcé di neexal kenn ndax xale laa te laa defal sama yaakaar rek yow mais pour ma tey ñan ak ñan bëri na man bëri ki démb daay 2 jours yi mujj ba doon dañ may woo dama léegi yow kan nga soxla ñu ñu woo day bay yow ki nga soxla man ñi ma soxla ñëpp wax naa leen fu dem mooy loolu mais kan nga soxla tudd ko dëgg la boo yëpp dem nañ ci ñoom mais wax ci jarul mi bëri dem nañ ci dem nañ ci Moussa kii nu mu tuddati Tyson 2 dem nañ ci ñoom kii waay jam séeri gars yi dem mooy loolu mais xaaruma leen mais doom daal kooku tapet la du ma wax si moom ragal la moo gën a tapet ci bëri li mu gën a tapet la doomu daang ragal la waaye boo xoolee ma nii rek xam ne mooy tax nga koo teg ci daa ragal la dama koo xam bu baax donc buñ doon bëree maa moom du ma xeexal du ma bëree moom dañ koy dund mais bu ngeen dajewoo ci mbedd mi barki yàlla ma duma ko ci mbedd ñemewu maa xool du ma doomu daang barki alxuraan du ma waxal doomu daang buñ dajewoo ci mbedd mi duma soo bët bi su bëri mais est-ce que du utiliser loxo gauche ba maa ko gën a doon gauche xam na ni sax maa ko gën a doon gauche mais daal mën nañ xaar sa combat taxaw fii ak fan yii waaw léegi rek incha allah jaajëf ñu ngi lay kontaan jaajëf